maam Cheikh Anta ni leen dégg ngeen li sëñ bi wax ñu ni waaw mu ne ak a jafe ndax jumaa jooju yi muy wax ca Touba ci nim ko misaale dayo bi buñ ko seetee dana ñett te jumaay njaareem ji te jii kat 1918 la ko santaane woon ba 26 am na ci liggéey yi loo xamante ni noppeegul kenn ku ci nekk la nga mën ak la nga mënul lépp boole nga ko def ko ci lim bëgg ko jafe foofa lañ leen fekkaat ni leen kaay leen wuyu sëriñ bi sëñ Kale Sey leen fekkaat ni leen sëñ bi nee na ngeen delsi ñu ànduwaat delsi sëñ bi ni leen waaw kay maa leen woolu woon dama leen a bëgg a dolli ni leen dégg ngeen li ma wax ñu ni waaw mu ni dama bëgg ngeen jublu ci te bàyyi néegal bi wax ni leen ni képp ku am ndomb ak tànk ci palu àdduna ba bëgg koo gàllankoor danañ la teg ci barab ba li may def lu noppi suñ la yërëmee jële la ca buñ la yërëmul bàyyi la nga wéy ca noonu ni leen koo xamante ne nii ak wilaaya nga am ba bëgg koo gàllankoor danañ la teg ci barab ba li may def lu noppi suñ la yërëmee jële la ca buñ la yërëmul bàyyi la nga wéy ca noonu daan ni dox leen jublu ci li ma leen wax ni leen ku ci feeñ da nga feeñ ba faw waaye ku ci nëbbu mooy sa nëbbu ba faw bañ génnee maam Thierno ni leen lu mu wax yàlla ko wax nañ xool nun ciy jubloo ñu daal di daje waxtaan dem ci kër sëñ Moussa gii nga xamante ne nii mi ngi fi mu toll nii ci loxoy sëñ Moussa Mohamed fa lañ dem ñu toog fa woo yi seen benn xaritu tubaab boo xamante ni bari na ci ay liggéey yu mu leen daan jàppale ñu wax monsieur Lalaal comptoir commercial Morel Prom foofu la doon liggéey waaye bari na ay yitte yoo xamante ne ni buñ ko daan am dana leen ci jàppale bañ dikkee ñu expliqué ko mu ni leen day liggéey boobu yi ngeen wax moom ñu koy liggéey xam naa ne ay tubaab la ñuy doon soowu la ñuy jógee loolu faw ñëw ñu ni ko léegi kon yitte jooju bàyyi nañ ko suñ loxo sa loxo pour nga lijjantil nu ba tubaab yooyu nu ñuy def ba toog ak ñoom monsieur Lalaal wax ak ñoom ñu ñëw njaareem ñu bokk toog ñu expliqué leen ñu ne leen loolu di doj yi koy liggéey moom amul bi amoon nay waxtandoo ñi ko ñooñee nag doon waxtandooy sëñ bi jamono booba man agguma ci ñoom nee na mbirum jumaa ji Baye Thierno moo ma ci boole moo ma woolu wax ma yittey sëriñ bi nee na ba ma ko nettalee ba pare am taalibe sëñ Daam Abdourahmane Lo bu sant Sàmb loolu la Fall Madior wax nee na bi ko sëñ Falluy nettali dañu ko waaje Sàmb la sant waaye waxu ko turoo kooku moo ni leen ci wetu ndokk gis naa fa ay xeer yu sex ci biirum sexaw def ay këll nee na sëñ Fallu wax ne ma ne ma sëñ Daam Abdou sëñ Maam Thierno wax ma ne da ngay ànd ak kooku nga dem seeti doj yooyu su ko defee ñu indi ko tubaab yi dem ak dikk ñu jox leen ko ba xam nu muy def ak liggéey bi sëñ Fallu nee na nu gont ànd ak kooku dem fanaani Tuuba mais bañ xëyee ñu takk aw fas moom mu takk aw fas ñu jiitlante dem ndokk bañ demee nee na mu wàcc yeew fas wi wër waa ji wan ko këll yi muy wax doj yi ak yaatuwaay bi muy àll bu yaatu taras te doon xeeri kese sëñ Fallu nee na ma wut bant bu dëgër di akkati ca xeer di takk ci sama kaala di akkati ba mat ab ëmb ma togg ko ca fas wa andi ko bi ma dikkee jox ko Baye Thierno ni nañ ko teg ba tubaab yi dem ko dikk buñ dikkee danañ ko xool ba xam ne bi tubaab yi ñëwee xool ko daan ne waaw kay xeer yi moom lañ soxla bu fekkee yii am na fa moom du jar ñuy dem Dakar yii xeer dana baax ne leen xeer yi fu mu am ñu ne ko ca ndokk maam Thierno daal di joxe ndigal ci turu sëriñ bi nii taalibe yépp nañ dem ca carrière ba yanu ji ay xeer indi Touba sëñ Fallu nee na fa ñu waxoon ni nañ fa wàcce xeer yi ëmb boobee ma ëmboon ba ma jaaree Touba fa laa ko sotti continuer dem Ndindi ñaari daara laa amoon mu rocc ci jenn daara ja ndax booba dañoo toll ci déqi yóbbu ndokk ca carrière ba moo tax mu naan xeer wu jëkk woo mën a ndax waneen wu xeer wu mën a ñëw sama xeer yooyee ca kawam nga ko sotti moo tax ma doon xeer yu jëkk ya mën a wu mujj moom kenn nattabliwu ko mooma kon waxut ci naan ma fondation jumaa ji wala dara xeer woowee la wax ni mën a ndax fa ma ko sotti waneen xeer wu ñëw fa nga ko fekk mag ñi
continuer dem ca liggéey yanu jëm xeer yi. maam Cerno ñëw Touba ñaar fukki fan ak juróom ci weeru décembre ci weeru safar ci 1927 guddi gàmmu la mag ñi tàmbali di roñ xeer ya. Serigne Cheikh Mbacke mos nay laaj Baye Gallo naa ko ndax xam nga fu ma jëkk a gisante ak yow. Baye Gallo ni ko man fàttaliwu ku ma ko. mu ne ko bi Sëñ Tuubaa jëkkee joxe ndigalul ñu yanu ju xeer ya ndokk booba laa la jëkk a gis nga yanu xeer jiitu ma topp yanu topp ci sa gannaaw. mag ña foofa lañ tàmbalee di yanu xeer yi di indi. sëriñ bi itam tubaab yi waxoon ko ni ko jumaa ji nga bëgg ci dimension bi nga ko bëgg faw ñu ubbi compte dajale xaalis. tubaab xamut tool bu ñuy baytu ñoragut, xamut àllarba ju ñuy dajale. lim xam mooy da ngay dajale xaalis ñu tàmbali liggéey bu jeexee ñu taxaw boo dajale waatee ñu tàmbali. sëriñ bi fekk maam Cerno ñëwoon na fa ca déwén sa joxoon ko 20 fukki junni ak juróom-ñett. sëriñ bi dénkoon ko soxna suñuy wax Awa Sarr ci bëkk néegi Sëñ Tuubaa yu jigéen yi la bokkoon. yoroon na bunt boo xam ne léeg-léeg nit ñi daanañ fa dox di dem ci sëñ bi ak ñëw daana àggale nit ci sëñ bi. moom la soxna soosee la sëriñ bi woo ni ko indil ma loolu ma la dénkoon mu indi ko. sëriñ bi wàññi ko muy 20 fukki junni ak juróom-ñett. sëñ bi ni kon bépp taalibe bu aju ci moom na joxe 20 fukki junni ak juróom-ñett déggal 20 fukki dërëm ak juróom-ñett. daal ni képp ku ko joxe mooy sa njot ci sawara. daal ni ku ko mënta joxe ku yor sa kilifteef na la ko joxe. maam Cerno ni ko mënees na koo yaatal. sëñ bi ni ko ba Kilikoro mën na faa àgg. ni ko am konte ñu ca bañ a bokk ñoo xamante ni mën nañoo bañ a joxe mooy waa Touba ndax ñoo ma dëkkal ci sama dëkk bi. ñooñu rek la sëñ bi ni woon mën nañ caa bañ a bokk waaye ñëpp la ko laaj. ñu dajale ci 5 millions ci jamono jooju def ko ci banque Afrique occidentale ci le 30 août 1926. sëñ bi am autorisation ci le 30 avril 1926 la am autorisation tabax jumaay Touba. liggéey bi tàmbali ñu jox ko benn administrateur civil bu cercle de Thiès retraité ñu koy wax Tëlëri. mu ànd ko beneen waay bu ñuy wax Altel Bérard nekkoon trésor bu Mbàkke retraité. ñoom ñaar ñëpp kenn xamu ci dara ci wàllu maçonnerie. ay njublaŋ lañ ay tiriyaa lañ yoo xamante ne ni lekk alali murit yi moom lañ bëgg a sukkandiku waaye liñ ni moom la ñuy def mënuñu ci dara. ay njooj ndaaj nag daal di tàmbali xew ca xaalis ba muy Tëlëri jot na ca lekk 1,5 5% yoo xamante ni ay àqama ak yelleefam ci ay déplacement yu muy def ay étude technique yu muy def. tibb suuf si xool léeg-léeg mu ñëw xool ndox mi léeg-léeg mu jógee fi dem Touba xool barab bi étudier ci yooyu la sukkandiku ba lekk 1,5 ñu gis ni li ñu bëgg fii moom seen xaalis dafiy jeexe waaye du fi sottee. bele si itam xam ni kii ab trian la te moom it am na lu mu seqoon ak sëñ bi ba pare itam moo wuutu nguuru France ci Sénégal kon wër tax xalaat alali murit yi di yàqu ak kóllëre gi séq diggam ak Sëñ Tuubaa. ñu dugg ci muy coow. laneen coow la ci des mooy ñàkk déggoo di gu amoon ci biir yoon wi kilifa yi seen bopp ñàkk déggoo gu am seen biir tax na am na ay coow yu sew yooyu am ci biir. waaye loolu lépp teewutoon ñuy liggéey nañ ci fukki weer yoo xamante ne ni ci gas ay pax ak samp ay dee ak roñi carrière di indi ci lañ tolloon. loolu nag ñu ngi ko doon xiblaal ci diggante jullikaayu ayit bi jëm barabu soxna May jàpp barabu sëñ Isaa Jenn bi mag ñi nee na la fa desoon ci ciment foofa la tawte buñ gasee danañ ko seen foofu lañ programme woon ngir def fi jumaa ji. bañ demee ba ci la 4 avril 1927 tubaab yi suspendre autorisation bi ñu mayoon Sëñ Tuubaa xamal ni léegi liggéey jumaa mënatu la am il faut ñu xaar ndax coow yooyu yi nga xamante ne nii moo ci judd.
sëriñ bi itam woo maam Cerno ni kon na deewi kilifa yi ñu dellu te néggandiku ba ci kanam. ci jamono yooyu nag sëñ Mat Lamin Jóob Dagana nettali na ni sëñ Muusaa ci boppam moo ma nettali ni ma toog naag sëñ Tuubaa benn jataay nee na maak moom képp yàlla di sunum ñetteel. nee na sëñ Tuubaa wax ma ni ma Muhammadul Mustafa ne ma ni ko Mbàkke mu ni ma jumaa ji ja ca Tuubaa na ci sa loxo damm sama loxo damm na ci. ni ko Modou Mustafa mu ni ko Mbàkke mu ni ko lépp luy tax jumaa ji am nga ci ndigal. ne keroog la ma wax ni ma it defal naa la sam xel muy sa ndigal lépp loo xalaat ci luy tax jumaa ji am jërut nga ma ciy tàggu. nee na keroog it la ma wax ni ma isa ay xasat ko xuróobul ayda fa nabbih la amiran su ma nam. loolu aw bayit la woo xamante ne nii benn buur moo ko daan tagge benn généralam bu ñuy wax Amir da doon soldaar bu jàmbare bu am efficacité boo xamante ni buuram da ko wóolu ba ni boo tëddee ba guddi say noon yee la. nee na neel pëkk Amir ba mu dégg buur bi nga dem tëri te xam ne la ca war Amir dana ko def. nee na keroog la ma Sëñ Tuubaa ni ma yowee sama Amir. loola di aw sasu rëy boo xamante ne nii sëñ bi sas na ko Cheikh Mouhamadul Moustapha. bañ demee ba ca le 19 juillet di ñaar fi fan yi ca weeru tamxarit wa Sëñ Tuubaa wàcc ab liggéey ñibb si Tuubaa. baneen catastrophe judduwaat bu gën a rëy yañ doon wax muy demuk sëñ bi. loola di lu rëy murid yi jaaxle am na ñoo xamante ne ni seen xalaat mooy teg seen njëreeg dem ndax Sëñ Tuubaa feesoon na seen bët fees seenum xel yoo xam ne mënatuñ koo supporter li xew mënuñu koo supporter. loolu luy sëñ Moussa Ka di nettali naan bi sëñ bi demee boo nekkee njaarim ba dégg ak nodd àdduna deetu saf ci yow lu dul ab wurmbal. booba ka feesoon seen jëmm fees seeni bët fees seenum xel moo xëy ni mes borom ñeent fukki at taxaw fa mu daan taxaw ñu ni kii ko mu doon mun leen mën a ñu ni déedéet du moom mun leen mën a te maanaam jooje delluwu ca gannaaw ba ñépp ni ay la yéwén mooma te Moussa Ka ne xel fil wara man sàkk annal Moustapha warisal xaddimu mu ni ndax desati na ci jamono kuy sikki sàkk ni sëñ Moussa moo wóotu sëñ Tuubaa. mu doon diggante bu tar bu metti ci yoon wi nag lool ndax catastrophe weesuwut jëmm jotoon ni sëñ Tuubaa ak ni mu feese jamono ak fi mu tolloon adduna bépp daw wuti ko nga xam ne sëñ bi dem na ba moomatul boppam ci génn kër gi ab barrière lañ ko wutal boo xam ne am na distance bu 2 mètres nga xam ne buy dox ci barrière bi nit ñi dañuy mel ni ak màggal koy siyaar si màggal nit ñi ni ñuy def nga xam ne dañuy def am ndiiraan topp nga xam ne mënatul a génn doxantu ci biir barrière bi lay doxantu nit ñi topp buñ doxee tuuti mu taxaw tàllal loxo yi ñaan avancé nit ñi defaatum riir topp nga xam ne xat na xataay boo xamante ne ni agsi ci moom mënatul a nekk. ci fenêtre lay taxaw di wax ak nit ñi léeg-léeg mu pousse fenêtre ci néeg bi wax ak nit ñi jàjj leen delloowaat leen seen borom irji'u ila rabbikum delloowaat ca lam ne woon newaat kàpp fenêtre bi léeg-léeg mu am jot génn mbooloo mi wër ko muy tomb yooyu di leen ci jàngal mooy di leen delloowaat ci seen borom ak di leen xiirtal ci jaamu yàlla te xamal leen ni moom ci loolu rek la nekk. kookee nag xëy wan leen gannaaw loola lu tiis la ci yoon wi moo tax sëñ Moussa effort ba mu njëkk a def mooy wutal yoon wi capital te xam ne capitalu mouridisme ca jamono yooye mooy fu sëñ Touba ne gis nga bu sëñ bi Touba demoon nekkoon njariñ kenn mënta fexe ba Touba doon capital mouridisme Ndakaaru mooy doon capital mouridisme su ko dencoon njaarim tey jii njaarim mooy doon capital yoon wi te li la koy xamal mooy bi sëñ bi nekkee Gabon xel yépp Gabon la ne doonte mënuñu caa dem bi mu ñibbisee ne ci réew mi fu mu fi ne mag ñi fekk nañ ko ginnaaw bu mu fi jógee dem gànnaar gis nga ko mag ñi amatuñ jenn yitte julu dem njaarim bi yàlla dogalee mu ñibbisi Touba far mu amatuñ jenn yitte julu Touba tax na mënatunoo dem fenn ba dëkk te Touba moom kenn ku ne xam na ni climat bi neexul ndox mi neexul bay nanguwu fi amul géej amul jamaa amul pétrole te ñun ñëpp koo ci gis fi mu doon ni dalaf jépp lu am Touba lañ ko jëme sëñ Bamba mi fi tëdd képp la bu sëñ bi toxowoon ñaari guddi duñ ko fi fanaan te topp na suñuy bagage
kon loolu effort la boo xamante ne ni ka ko def mat naa bàyyi xel bu baax a baax te jom képp la ko defee ak fit ak nag sëriñ bi baaxi ko ci boppam mu xam sëriñ bi loolu lu am solo la. jafe-jafe bi am mooy xëy na liggéey du problème ndax boo takkoo ngir liggéey da nga gis ñu la jàppale waaye problème bi amoon dëgg mooy nas yoon wi takk ko mu doon wenn say di wéy ci benn baat te lu jafe woon la nag ndax sëriñ bi benn panu tamxarit daanaka la séddale benn panu tamxarit la woo sëñ Ahmadou Tasrif Sougou doomi sëñ jéeri waa dana ni ko Ahmadou Tasrif mu ni ko Mbàkke mu ni ko demal wool ma aafe muy sëñ aafe mu wooyi ko mu ñëw mu ni ko aafe mu ni ko Mbàkke mu ni ko seen jàkkaangoo waaye loolu sax ca fukki fan ak juróom yi la leen ko wax ca fukki fan ak juróom yi ca tamxaritu ba tamxaritu amee fukki fan ak juróom gaaw ba mujj ba sëñ bi mujj julli ji ci jàkka ja ba mu ñëwee la ni ko demal wool ma aafe waaye fukki fan ak juróom yu mujj yooyu nag moo ko sëñ Ahmadou Tasrif ñooy bokk benn néeg bu ñu fanaan waaye ca fukki fan ak juróom yi nag ca fukki fan ak juróom muy samedi ba ca mujj ca la ni ko demal wool ma aafe sëñ aafe ñëw sëñ bi ni ko aafe mu ni ko Mbàkke mu ni ko seen jàkkaangoo daan ni ko demal wool ma Masamba mu dem wooyi sëñ Masamba ñëw mu ni ko Masamba mu ni ko Mbàkke mu ni ko dama bëgg nga toog ca pénc ma képp ku yor addee te bu ma gisoon jox ma ko na la ko jox man sun borom dogal na waratuma nangu addee sama kër gi li fi ne li muy bari mook sàngaraayam ci man daan ni ko demal wool ma Moussa Jama rak ki sëñ Maguette Jama doomi sëñ Adama Gueye mu ñëw mu ni ko wutal gaal teg ko ca pénc ma ku yor addee te nangu ko jox Masamba na ko te gaal ga doy ko na ko def ca gaal ga gannaaw sama bakkan yoon wi deetu ñu daje ci kenn nit kon sëñ bi xamoon na ni mu ngi waaj yooyu yëpp ay junj la yàlla dogal na mu dem Touba ca fukki fan yi ak juróom-ñeent muy jafe-jafe bu rëy gouverneur général ñëw Touba xool situation bi daal ne nañ indi ay soldats pour ñu yore sécurité bi am ci ñu ko xelal ni ko su fekkee murit yi dong la problème du am jooy ak jël yi mën naa bari waaye kañ du gaañ kenn su fekkee ñoomu nee na mu ni kon garawut waaye bu fi kenn am 48 heures daal di dellu daal di leen di am delloo nag la leen wax ni leen ni na ngeen daje ginnaaw Sëñ Tuubaa dem na ngeen jiital kenn ndax mënuma su ma leen soxlaa kenn ku nekk ci yéen ma woo ko mënuma itam su ngeen ma soxlaa kenn ku nekk di ma woo te booba mag ñu xam nañu tubaab li mu leen wax dégg nañ ko te xam nañ artu ko gi mu leen artu ni leen mënuma bu ma soxlaa kenn ku nekk ma woo ko mënuma it bu ngeen ma soxlaa ku ne di ma woo ndax diggante boobu yi sëñ bi dem gouverneur général da ciy jot ay leetar yu bari kenn ku ci ne bëgg wane ni may kilifa gi moo tax mu ne leen daje leen ngeen tànn le 23 mag ñi daje tànnuñu kenn sëñ Moussa mënu leen imposé boppam ni leen may jiitu waaye am na mag ñu am ful la ñu ne ci biir ñu xam sëriñ bi te xamub joxañam jox seen bopp sëñ Modou ànd ak moom ba ñuy wax Cheikh Ibrahima Fall dañu moom xamul doon sa baay doon lu bàyyi jàmbur mooy lijjanti bi moom lu mën a xew moom rek sëñ moom nañ ci génn taalibe yi moom kenn waxaalewu leen te njaboot gi sëñ Modou ci mag loolu ab taxawaay la ay instruction yu bare bari jóg na ci waaye mag ñi fu leen dëgg mos a fekk dana leen fa bàyyi sëñ Balla Fall jëng ba ñu waxee dañu Balla Fall moom lànk na lànkaale ma ndumbe sëñ ma ndumbe mu jógee dañu ma ndumbe lànk na lànkaale Ibra Fall bu ma lànk yi bare nag léegi danañ solution dana am waaye taxul ñu am solution ci kuy jiitu le 25 mu le 26 tubaab bi gouverneur général door a ñëw mooy mbir mi tëna mënaguñoo désigner kenn génne yi ñëwee moo wàcc ci kër commandant de cercle mboolem chef de canton yi nekk ci réew mi ñépp la fa dajale
bi mu dikkee mu wax yéen li Manel Fall ni kon tamit leen ca Denis ba ngeen réunion ji ngeen chef de canton yi seexi murit yépp mun leen yéen ñëpp naa leen fekk ca pencum kër gu mag bu kenn des ñëpp fekk sax bi ñu nekkee ci kër commandant bi yàgg na bañ bëgg a xàddi waaye commandant bi moom leen yéen ñëpp xàmmee naa leen ku dem bu gouverneur dikkee danaa la boole ñu jekkalaat toogaay yi ndax gaa yi yebuñu tubaab ñemewuñu jekkalaat toogaay yi toog daanaka toog nañ fa ba tisbaar di bëgg a jot gouverneur door a ñëw door leen a joxe ndigal loolu mooy chef de canton yi nañ dem ca Denis ba ñu réunion ji seexi murit yi na leen fekk kër gu mag ñoom ñëpp ñu ñëw daje ay commandant bi ñëw ñu tegal ko taabal teg ay siège daal di toog léegi mu ni ndax ñëpp ñëw na ñu ni ba léegi am na ku des mu ni ku des ñu ni Cheikh Ibra Fall ñëwagul mu ni nañ ko wooyi léegi ñëpp a ngi toog bi Cheikh Ibra ñëwee ba jub jataay ba mbaxanaam mi mu soloon da koo summi yëkkati tànkam ñu summil ko bot yi mu raam làmb poosam raam nuyu Sëñ Muusaa gouverneur général fi mu toogoon la fëgg taabal ji ni leen séance bi jeex na li ma doon seet gis naa ko biñ ne am na ku ñëwagut damaa defoon koo ki ñëwagut mooy kilifa ak mbooloo mi ndekete koo ki ñëwagut jaamu Mouhamadou Moustapha mi laa fi teg lu weesu tey bu ma kenn woote teg ko respect maag yow loolu tax boo demee ci tubaab yi seen histoire dañ naan ñoo samp xilaafa ga waaye Sëñ Tuubaa moom waajaloon na gannaaw loolu mooy la ca ne te la leen tubaab bi wax gëm nañ ko loolu mu leen ni leen lu weesu tey bu ma kenn woote yéen ñëpp topp leen ci gannaaw Mouhamadou Moustapha loola ni leen nag bu ma dégg kenn ko wax ku ma déggati rek maag yow te gis nañ fi mu jaar ak sëñ bi bëccëgum dara kam bu leen ko waxee danañ ko gëm loola di ab jataay waaye sëñ moo du jëfandikoo doole jooju daa wax ni doole yi Sëñ Tuubaa ji des ciy dimbale waaye deesu ci tooñ deesu ci fayu dañ ciy dimbale benn commandant bu ñuy wax Sambonac ñëw na Touba ànd ak Muniru Coy moo doon interprète bi ko doon tekkil li muy wax ci wolof mu dajale kilifa yépp nee na benn nen la indaale bi mu nuyoo kilifa yi ba pare daa wax Muniru Coy ni ko jox ma ëf bi ci biir sac bi Muniru génne sac bi génne nen bi jox mu yëkkati nen bi wan ko kilifa yépp bañ gis ko mu bàyyi nen ci kekk moom bu nee tajax rajax lay def mu ne leen ku moom mooy tuur ci Mouhamadou Moustapha mi nii la lay def kilifa gu mag keroog nee na tubaab bi la mu waxoon gëm nañ ko ndax xam nañ fi mu jaar ak sëñ waaye sëñ Modou ba mu àddoo na ni ko sama digg ak sama bokk yi dugaluma ci kenn luñ am danaa leen ko bàyyee te lu ma am danaa ko bokk ak ñoom te ku ma ci tooñ ma jéggal ci ndawal ñeent fukki at kon ku ñemee responsabilité ku ñemee jaboot la xam li ko fi sëñ bi bàyyi kon léegi sëñ bi dem na sànc bi fi sëñ bi bàyyi woon autorisation bi suspendre nañ ko njaboot gi ñu ngi fi bàyyi yaa ngi fi rakk yi mbokkal sëñ Tuubaa ngi fi taalibe yi fi doon wut si sëñ baa ngi fi waaye sëñ moo du ni kenn kay topp ma du ni kenn kay ànd ak man kenn ku ci nekk dala bàyyi ak sa bopp nga xool la la neex nga ne ca te loolu boo demee ci mbay wayi sëñ bay jaxatu yooyu mu naan man nangu naa nangoo ma war kon te dañuy nag ñun ñëpp dañ daan bañ loo ko kos-kos lu te noo yey nag waaye tey jii li fiy dëgg tey dëgg mooy yaafi ne moom daa set wax boppam waaye ñun ñëpp la wax mooy ñëpp nanguwuñu woon à 100% commencé di jaayante di ko jox seen bopp mag ñi commencé am ay lay yu ñuy sukkandiku tey lay yi dëgërul am na ci menn mag moo xam ne sëñ Moussa Fall moo ko seeti di waxtaan ak moom ni ko loo jële ci sëñ Touba mag mi ni ko sama waajal lam ma jox
daal di ubbi gaal gu mag génne gaal gu ndaw génn ci ab faxaya bu taq daa boo xamante ni sëñ Tuubaa ko soloon mu taq daa bi ko sëñ bi summee xëpp ko nga xam ne sëñ bi da koo summi xëpp ko nga xam ne loola moom bu koy nettali sax da koy defaat àll ndax fonk gu mu fonk morso sëñ Moussa Fall ni ko ab faxaya bu taq daa de foor na waaye daa de defe naa ne dara ko gën a foor muy morso boobu yi nga taq di kap-kap yi Moussa ko ëpp doole waaye ba nga ko waxee dañu ko doom yaay nga ma de yaay nga ma daal di dem jox boppam suñu Moodu yooyu yëpp yaatu dënn la ak xajoo gum leen xajoo waaye moom yitteem gannaaw sëriñ bi rek mooy naal woow yi nga xamante ni moom la ko sëñ bi joxoon gannaaw sëñ bi nag dañoo yoonal ndax sëñ bi ab jullit la boo doon dund ci sariya bàyyi fi alal ak njaboot ñu war koo yoonal gannaawam kenn ku ci na lay sa àq ñu jox la ko loolu itam dañ koo def ndax keroog le 19 bi ñu paree fii ci yor yor ba ñëw njaarim borom daaru mi nga xamante ni mooy kilifa ak njaboot gi la mu leen njëkk a wax mooy reer ba ñu waloon biig yoon deful ñu reere ko tey ndax ki ko doon joxe moom jël wàcc na mooy magasin yëpp nañ ko tëj magasin yëpp nañ ko tëj nga xam ne ku fa mën a ne moom fi mu doon ci sa pexey bopp nga waroon na di dund ba keroog ñu yoonal sëñ bi nga xam foo féete ndax loolu la leen sariya sant sëñ Moussa ni leen de ab dund mënta taxaw lu ne mën naa taxaw ba mu desub dund bi ci biir kër gi bépp nañ ko recensé xayma ko nu mu toll ñu gàcc ma ko te bàyyi dund bi continue loola taxawaay bu rëy rëy la ba mu taxaw gannaaw sëñ Tuubaa ndax buñ tëjoon dund ba di xaar ñu yoonal sëñ bi kër ga dana tasaaroo mooy kenn ku ci ne da nga yóbbu sa jigéen ña ca des ànd ak seen i càmmiñ te wéy wuti fu ñu rawale seen bakkan waaye dañu ab lu ne mën naa taxaw ba mu des ab dund nañ xayma dund bi nu mu toll ñu gàcc ma ko te bàyyi dund bi mu continue ñu wéyal lool ñu yoonal sëñ bi kenn ku ci nekk la ca sàq ci mu door a taxawaat na reconduire projet bi sëñ bi bàyyi woon mooy projet bi jumaa ji doxaat ay tànk ci soxla autorisation boo ko mën a may mu fondation liggéey bii nga xam ne moom la fi sëñ bi bàyyi te waxoon ko nag ca njëlbeen ni ko yoway sama maame ñu gis ni kon ci yitteem jooj yi nga xamante ni moo ko yitteel ci la mag ñi taxawee ngir yitte jooju mën a am tubaab yi ne fee di galgal ñeneen yi itam amaat yeneen gis-gis yu wax ni projet boobu mënatu la am ndax jumaay njaarim ji liñ ci daj sombi waat fi jeneen jumaa ci jamono ju naqari ji moom kenn du ko def ñenn ñu ci nekk jaar ci barab ñi mën a wax jàpp ne bu ñu waxee du am ñoo ngay wax ñeneen ñi nga xamante ne nii jàpp nañ ni sëñ Modou lii mu bëgg daa war a am laxasaayu ñu nekk ci cercle boobu yi di ci wëndeelu tubaab yi dugal ci ak caay-caay parce que xam nañ intelligence bu sëñ Modou xam nañu itam efficacité xam nañ ak njariñam xam nañu itam niñ ko mën a jariñoo te bëgguñoo tàqali ko moom ñu ni kon nañ ko may juma te xañ ko juma mooy léegi nañ ko nangul autorisation mën naa tabax juma waaye nañ ko xañ mooy nañ ko teg condition yoo xamante ne ni du ko man su ko defee moo koy bàyyil boppam te suñ diggante du yàqu moo tax ñu ni ko yoonu juma ji nga wax ci dimension bi nga ko bëgg matériel bi koy liggéey vérifié nañ oto yi nekk ci biir réew mi yu ci mën a déplacer bagage yooyu amul il faut ñu am saxaar yoonu saxaar mooy tax liggéeyu juma ji mën a sotti ndax mooy tax matériel bi mën a demandoo Touba mooy tax itam lu ñu bëgg a jële Touba yóbbu ko fa ne mu jàpp ne sëñ Modou ni kon teg na yittey jumaa léegi yoonu saxaar la soxla loolu rek mooy yittew nañ ko wax nu muy def ba am yoonu saxaar ñu ni ko da ngay bind ab demande yóbbu ko conseil privé bu ñu dajee danañ ci réunion France lañ koy dogale mu bind yóbbu gars yi réunion envoyé dossier bi mu dem ñu d'accord andil ko réponse ci ni mën naa ne ginnaaw ab diir buñ ko xaarloo
waaye moom dafa yàkkamti ndax nee na liñ ko batale ak ñiñ ko batale nelaw xëju fi ndax sëñ bi dafay bàyyi ay tuut tànk yoo xam ne leen a war a taxaw te ëllëg yoon wi ci seen kaw la jëm mu war leen a taxaw bàyyi fi ay sànc yoo xamante ne nii su leen wanee gannaaw te sànc yi taxawul mën naa am déetu taxaw wala dana yéex yooyu yëpp mu bëgg koo boole ñu teg ko ay sart yu diis waaye mu nangu mooy wut ay ouvrier yaa leen di dundal ko ci yàq yëf jàmbur ba yoon war koo topp ci yow lañ koy àtte ndax yaa leen fi dajale yooyu yëpp wutal ko ab boo xamante ni su ci àggee te liggéey bi jeexut loo ci defoon da ngay ñàkk ndax dañoo amaat yeneen occupation yu ñu war a def yooyu yëpp ay gàllankoor la woon waaye moom mu tekki ni tubaab yi dañoo xamul buñ xamoon fi ma yëf yi toll buñ ne moon da ngay solu ji soldat diggante dat sàngam ba dat sàngam mooy tax nga am yoonu saxaar ma solu ji soldat ndax sëñ Bamba jaral na ma ko foofu la dimension liggéeyal sëñ Tuubaa toll ci moom mu jël bakkanam nag teg ko ci parce que mag ñi dañu lu bakkan jënd jar na sëñ Tuubaa daf daan wax ni booy wut dara te bëgg ko am da ngay wekki sa bakkan teg ci wet gi nee na boo ko defee da nga ko am ba pare am sa bakkan waaye nee na lépp looy wut te jarul sa bakkan doo ci jariñu moo tax sëñ Modou tegoon ci bakkanam moo tax bi tubaab yi dajee crise bi tàmbali tubaab yi jaaxle nit ñi di tuxu seex si di bàyyi njariñ di delluwaat ci seen dëkki àll ya commerce bi di commencé daanu impôts yi ñu doon teg léegi mënatuñ cee dajale lu bari ñu ne wut pexe jot na sëñ Tuubaa moom fa mu ne suuf du yàq yaramam te lii bu continuer du baax léegi nañ ko jëli indiwaat ko njariñ denc ko fi bu ñu xëyee dekk moo tax suñu Moussa titre foncier wutal koy këyit ci 1928 septembre 1928 fekk na Touba am indépendance benn tubaab sañutu fee ñëw te ñaanoo ko ndigal ba mu may la ko loolu doon liggéey bu rëy seeb la daan wax ni li ma gën a yéem ci sëñ Moussa mooy nu mu fexee ba Touba ku sëñ Touba jurut amoo ci baat ca jamono yooyu xel mu ñawee noonu waaye nag la mu doon wax rek mooy su ma duggee ci kàmb boo ci yërloo da nga ca fekk mbooloo muy damay diisoo te ñi may diisoo su ma dee toog ca kaw ñu toog ci suuf sëñ Tuubaa tax waaye ëpp ma leen ngor ëpp ma leen diine dàqu ma leen a jàng sëñ Bamba rek a tax ma toogee ca kaw ñu toog ci suuf nee na ñooñu lay diisoon te daan wax ne kilifa gu ne war naa am ngor su amub reer te réeréwut diineem ngay diisoo moom ndax ku amutub reer moom booy diisoo moom it nu mu def ba ab reeram jag dong la lay wax lu mu xam ni bu la ko waxee nga mer loolu du la ko wax mooy man nga ko sañ nga ko rek ak soo ko defee soo ci duggee da nga ci génn loolu dong la lay wax boo ci duggee tëjee nag ñu naan man de damaa rafetoon njort ni sëñ bi boo ci duggee waaye dara moo tax jëfandikoo sam xel lu am solo la boobee mu wootee njabootu sëñ bi daf leen wax ni leen ni liggéey bi ci laa bëgg a jublu yëguma nag laay bañ dëgg mën naa ko tudd ma wàññi te mag ñëpp d'accord nañ ni sëñ Tuubaa moom alxamis ci ngoon la ñëw Tuubaa moo tax bi ñuy wax dañuy bisi siyaar yi dañuy ngoonu alxamis takkusaani alxamis ak yor-yor sëñ bi suñ mag ñi moom d'accord nañ ci ni sëñ Tuubaa alxamis ci ngoon la fi ñëw mooy jiite ajjuma bu samdee ca yor-yor mu dellu ci lam ne woon kooku man di doon imaam it suñ benn ci kanam loolu mag ñi seenu gis sar moom xam nañ loolu te am na bis boo xamee ne sëñ Amsatu Jaxate daa toog foofu fii ci sowu jumaa ji seen sëñ Abdoulahi borom dër bi mu waaxu wut si biir jumaa ji mu ne Abdoulahi de wilaayam gu réy gi ñuy wax tey jii danaa ci xam dara mag ñi ni tekk di ko déglu mu ni jàll sëñ Abdoulahi dugg ci biir barab bi génnaat mu ne Abdoulahi di lañ ko doon wax ci wilaaya mi ngi ci moom borom barab bi da nekku fa sëñ bi la doon seet waaye nekku fa kon sëñ bi am na jamono yu mu fay ne biñ demee ci fukki fan ak juróom ca koriwa di ñaar fukki fan ak ñaar la sëñ Moussa Doora daggulu bépp ga muy bépp gi newoon ci keppaaru sëñ bi ngir tàmbali jumaa ji ci ñaar fan ak ñaar yi ci mois de février la ko daggul bépp ga itam ba mu koy daggul mag ñi bari wax nañ ci seeni xalaat ndax bépp geeg yàgg gi mu fi yàgg fekk gi ko fi sëñ bi fekkoon ci sañc beeg li ci sëñ bi waxoon naan mooy sajaratu saada buntu yërmaane bi jëm ci suñu borom beneen bunt bi sëñ bi ubbi ci sowu jant foofu la tiim taxoon na mag ñi ni bépp gi wari su koo dagg sëñ Moussa ni leen yéen de seen xam-xam ci sëñ bi néew na ni leen bépp gi daa mel ni da nga am sa alal ju foor
yoo xamante ni mënoo ko ñàkk nga gas ci barab ba mu xóot nga denc ko fa wut bantu xat samp ko foofa ngir xàmmee ko fi nga denc sa alal mu ni foo mën a jëm ci àdduna bantu xat bal yi gënal loo mën a am mu ni bëgg gi màndarga rek la woon ci barab boobu yi ginnaaw borom ñibbisi na la fa nag barab bi moom mënatu la réer moo tax ñu dindi bëggu bañ demee ba ca ñeenti fan yi ca mois de mars di ñaar fukki fan yi ak juróom benn ca kori wa lañ tàmbali gas pax ya gasi pax mag ñu tàmbali jumaa ji lañ daan wax waaye mosu ñoo wax 4 mars tegu xeer loolu ci yu bees yi la génn waaye tàmbali lañ daan wax mooy tàmbali gas fondation bi mag ñi dañoo tàmbali gas fondation ba fondation bi dee ba pare ñu door a tegu xeer léegi bii bi jamono yi tappali yi commencé xew la ñuy woote tegu xeer xamal adduna bépp ni damay songu sànc sàngam ku ne indi la muy jaayante nga door a tàmbali waaye mag ñi moom liñ daan liggéey yaakaaruñ ci woon fenn ndimbal seen bopp rek lañ ci yaakaaroon moo tax dañuy tàmbali luñ am def ca ba keroog yàlla di sottal parce que boobu amul ONG amul gouvernement amul milliardaire amul bailleur bu ne ci réew mi bu suñu Moussa di xaar ay gor rek yu jaayante te fa suñu yéenee woon gannaaw te yaakaar seeni wagg képp la am ndax booba bay doo nga fi am bay te bay booba wagg yu nangoo koy def ndax fas ak machine xewul tracteur xewul ngoos ak larmet rek képp la mag ñu doon bàyyi jaay gerte jëndeb ciment ñëw tabax rooti ndox ci déeg yi ñëw def ci citerne yi rooti ca teen ba ñëw tooyale ciment bi boobu ñaq dong la mag ñi doon liggéey ba jumaa ji taxaw ci le 26 mars nag ci le 25 mars 1932 ci la Sëñ Moussa teg xeeru jumaa ji le 25 mars 1932 ci la Sëñ Moussa teg xeeru jumaa ji ñi Sëñ Tuubaa jur sëñ Basiiru moo ko ci fekke ñi bokk ak Sëñ Tuubaa bàyyi Sëñ Masamba ko ci fekke loolu la yàlla dogal histoire kenn mënu koo fals kenn mënu koo wëlbati ñii la yàlla dogal ñu fekke ko ci ñu sant ba taalibe yi ñu bare nga fa woon bisub ajjuma la itam ba mu tegee xeer ba pare it la fa julli tisbaar Cheikh Sadibou Diop moo nodd sëñ ma Lamine Diop noddu ñaareelu Sëñ Moussa jiite bañ paree mag ñi commencé yëkkat seeni xasida ñi ci des indi seeni way ci wolofal Cheikh Ibrahima Diop almasari li mu tagg Sëñ Moussa keroog jàng na ci lu bare bare Boona Fall jàngkatu xasida la woon bu neex baat yoon jëmel sëñ ma ndumbe Ahmadu Ndumbe xabaan yéeg na fi ca kaw jalug suuf yoo ko ba fa baatam yam ne leen jumaa ji ca kaw mbaa ma ndumbe ci biir suuf jumaa ji ca kaw wala ma ndumbe ci biir suuf daal ni mboolem ñi fi teewoon ñëpp sant na leen ndax ñoom ñëpp moom la ñuy dimbali fas na yéene lu mu lëggéeloon sëñ Bàmba dana lëggéel Sëñ Moussa mi fukkam ne bakkanam bii la wekki teg li fekk Sëñ Moussa amul li mu bëgg taxawaay bu mag a mag la ci mag ñi taxaw mag ñëpp la xasaayo ñëpp kenn amatul jenn yitte nag judul yitte jumaa ji rek ñu taxaw mag ñi ñooy tibbi suuf ñooy yenu ji xeer ndog ñooy toj ñooy gaase ciment bi ñoo cay def maître maçon bi ba Layti Njaay la moo doon maître maçon bi ñaari doomam lañ àndaloon Badara Njaay Layti ak Pape Njaay Layti ñoom ñooy maître maçon yi nekk ci taalibe yi booba ñu ci bare bari sëriñ bi formé na leen ba xarala yu bare bari mën nañ ko diggante ay ministère ay daaj ak yooyu yëpp yooyu mënoon nañ ko parce que bi fi sëñ bi Tuubaa ne loolu muy def lu njaboot gi ñoo koy def ñooy daaj taabal yi ñooy daaj lal yi ñooy defar jaafure yi ñooy tëgg furne yi ñooy defar gaal yi loolu taalibe yëpp mënoon nañ ko te doonu woon ay tëgg doonu ñoon ay wóode sëñ Tuubaa sëñ Moodu Maamun ci boppam sëñ Tuubaa ñëwloon na ko jaafur kon boobu du càggee ni wóode rek mooy def ab jaafur ñooñu ñëpp loolu la leen doon def loolu moo tax ñu ne am na benn bis boo xamante ne nii waa Kéré yi ñoo aaye Sëñ Moussa Mbaye Kéré moo aaye parce que mag ñi dañ doon ay aylo ku ne dañoo amoon bis boo xamante ne nii dangay gont fanaan si boo xëyee di liggéey ba ngoon jot nga ñibbi bu ëllëgee keneen ñëw boobu Sëñ Moussa Mbaye Kéré moo ñëw ne Sëñ Moussa toog foofu ci xay yi kër Sëñ Saliou Mbacke boo fa mu ne xay yu bare fa ne mu toog fa waa Kéré yi yor seen dënd yooyu di tëgg gone yi di tibb ci ciment bi di yàlla yi dama ko ñëw Sëñ Moussa ndax yàlla lu ñu ne woon tey kenn mënu ko tey ay gone ki jigéen di ko def mooy gone yi ak jigéen yi la ñuy yan ci ciment bi ñuy solli di sotti fondation jumaa ji dafa gudd 2 mètres la gudd ci suuf Sëñ Tuubaa ci ab suuf terrain la ne fi mu ne barabu Sëñ Tuubaa bu ñu la ko ubbiloon da ngay descendre da ngay wàcc ci suuf ci kaw la ne parce que jumaa ji dañ koo sëkk
gis nga booy yéeg ci suuf yi ci escalier yi foofu la barabu sëñ Tuubaa bi toll looy gën di yéeg yaa ngi gën di tiim barabu sëñ bi boo accès ba ci biir barabu sëñ fi mu doon nii barabu sëñ bi ab kaaw la ci suuf la nekk néewut fi ngay natt néew fi mi ngi ci suuf jumaa ji dafa xóot fondation 2 mètres la bi ma koy laaj mel na mag dañu ma sëñ Abdoulaye Diop mu ne ma keno bi ci minbar bi sëñ Abdoulaye Diop dugg na ci dimanche pax mi ñuy sotti béton muy nangu palaat di sotti ba dox génn moo tax mu ne ma 2 mètres la te nee ma sëñ Abdoulaye Diop am njool la woon mu am daraja waaye nee na foofu yi ci dee boobu dugg na ci biir ba maasee kàmb gi nga xam ne dañ koy jox palaati béton yi muy sotti di sotti ba dox génn guddi gàmmu it lañ ko sëkk fondation jumaa ji guddi gàmmu lañ ko mag ñi sëkk guddi gàmmu lañ ñëw si Moussa ne tey jàng amul liggéey am liggéey ci guddi gàmmu googu lañ sëkk fondation bi ba maase genn guddi lañ ko sëkk sëñ Ahmad Tasrif Suguma mii di doomi sëñ Jéeri waa daal bi mu ñëwee sëñ Moussa ni ko Ahmad Tasrif mu ne ko Mbàkke mu ne ko demal xool sama liggéey sëñ Ahmad Tasrif da ko ñëw wër ko dikk ne ko ah waaw liggéey bi di toir fakal la moom xanaa da nga cee juum sëñ Moussa ni ko ci lan mu ne ko ah damaa yaakaar ne koy rëddal sëñ Tuubaa da nga rëdd lu ëpp lii sëñ Moussa ni ko da ngaa xër rek sëñ Ahmad Tasrif nee na keroog fas ba ma waroon laa ko joxaat ñu addiyee ni ko tuubee naa ko baat boobu bi ma wax waaye sëñ Moussa dañu kon saa yu ko waree yokku des na ko dolliwaat waaye rëdd bu njëkk moom bañ nekkul lii daa tuuti moom da koo yokkaat da caa yokkaat rëddaat ko nga xamante ni nii mat na téeméeri mètres yu manqué tuuti nii juróom-benn fukki mètre la ak yu teg ca jamono booba miiru jumaa ji ni mu talee doo ko gisaat ci beneen miir ci biir dëkk bi bu tale noonu duggal ci biir jumaa ji nga xool miir bi ko wër ni mu tale 187 poto la 154 yi sëñ Moussa moo ko liggéey 33 yi ci barabu sëñ Tuubaa bi sëñ Fallu moo ko def moo tax boo demee ci Moussa Ka daf lay wax ni la Cheikh Moussa waa fondement ak jumaa ji ba mu weesu xaaj mu bàyyi ko alxaaji tabax na bay tàmbali ay fenêtre ca wet ga féete gànnaar daal di gedd ay xeer am na fa ne ni foo xam ne danaa la Cheikh Moussa moo tabax kenn jumaa ji ya dafa bàyyam mu bàyyi ko alxaaji barabu sëñ Tuubaa moo tax ñi wax naan jumaa ji ay arab la dañoo xamul barab jumaa ci minbar lay tàmbalee jëm ci soowu barabu sëñ Tuubaa bi ak minbar bi soloon boole ko jumaa ji ñaari dal la xubba yi ngay séen ci suuf bokkut ak yi ngay séen ci kaw boo yëgee ci kaw bokkuñu diggante ñaari xubba yi mënees na cee dox man ngaa duggee ca soorol ba ñuy nodde ba agsi ci minbar bi ñi ci suuf duñ la séen ñi ci kaw duñ la séen ñaari étape la ñaari kuulaas ñoo ko séq loolu yi lépp ay taxawaay la te liggéey bi wér gi mu wér ak coono bi ci mag ñi daj te sëñ Bamba dong tax loola rek moo taxoon mag ñi di ci sonn loolee nag sun na fi bàyyee seen gannaaw nu dëkke seenu gent nun ñuy ñëpp mag ña doon xëy ndokk di yanu ca xeer ya di roñ ciment ba di ko aj tey nun ñii noo dëkke seeni kër yor seen deret di dund ci seen barke te mënuñu la mag ñi mënoon kon ana sun jom kenn ku ne yaa war a yeddaat sa bopp kenn ku ne yaa war a yeddaat sa bopp ndax mag ñooñu ñoo leen noonu mag ñooñu ñëpp boo demee fi mu ne nii kenn ku ci ne fexewoon na ba gor aw lewu suuf woo xamante ne ni fa la daan xos loolu loo xamante dana ci yot sëñ bi yor ci njaboot bi lew woowee ñun ñëpp ca lañ bokk dëkk te teewul am na luy booy kon ana suñ jom te fi mu ne nii koo ci tëgg foog ne koo ci gis danaa la yaa gën sa baay ngay yëgul di defe ni wax nañ dëgg ñi la ko waxuñu dëgg yow mi koy dégg déggoo dëgg ñi koy dégg dégguñu dëgg gënoo sa baay mënoo ko sa baay la gën moo la man ndax barkeem nga yor ba ci gone yi léegi fi mu toll nii koo ci tudd boo tudd bàyyi deesu ko xam tural sëriñ bu la neex nag boo yemee ca tur ba képp ñun la man ci ngay wax nga ni moom diw moom sëñ diw tural nag ku sam xel jàpp rek tural koo ni sëñ diw rek fi mu toll nii gars yi ne la koy wax waaye boo nee sëñ Mounu Sànni tekk ñu xam ni taw Bàmba ba lay wax boo nee Mouhamadul Fadel ni tekk ñu xam ne sëñ Fall lay wax boo nee Cheikh Mouhamadou Lamine ñu xam ne sëñ Baar lay wax boo nee sëñ Basiir ñu xam ne yooyu waaye kaneen koo fi tuddaat ci yeneen génération yi ñëw ñun la moom kan kon kookee ñu lay laaf ci moom ñu door laa xam boo ko dee diir mbagg amoo jom bu ñu waxante dëgg waaye wóor na la ñooñu duñ sa morom te waroon nga it foo wéete di leen ñaanal waroon nga it foo toog di waxtaane seenu baax ak seen pas-pas ak seen pëstëf loolu rek lañu leen desee kon am nañ bor bu nu war a fay waaye war na noo feddiwaat sunu laxasaay te tab te wàññi coow li bari na yoon wi daa yëngu waaye doxut waaw loolu moom maa leen ko yóbbante yoon wi yëngu na waaye doxut luy yëngu ak luy dox nag bokkut
ndax ginnaaw sànceb mag yooyu fi mu doon nii doo fi tuddar lu bees fi mu doon nii sànceb 37 milliards kenn ku ne ci ñun yaa ngi koy rëjjulu na 35 milliards 37 te xaw ma kañ ñenn ñi defe nañ ni moom fi mu doon nii moom li des ci seen dund moom duñ ko bàyyi mu pare waaye nañ ci ne rek